asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokku àddina bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di am kontaante ak mbégte bu rëy si yéen saa su ne nun koy defee rek yéen a ngi ànd ak seen télé bu mag bii di Africa Press 24 nee naa leen yéen si seen yitte rek la ñuy dox si seen soxla rek la ñuy dox lépp li ngeen soxla rek dañ siy daal di ànd ak yéen ba mu mat sëkk. ñu fas yéene waxtaane tey nag li nga xamante ni moo xew si jamono ji li nga xamante ni fu mu toll nii dafa jaxasoo si kër yi bëri muy wàllum góor ak jigéen. tey si loolu rek lañ leen di waxtaanale si loolu lañ leen di indil mu doon si nag ñi nga xamante ni dafa bëri ñu koy jooytu surtout si jigéen ñi waaye jigéen ñi bañ jooyee ba pare góor ñi tam dañoo daal di jóg ne ñoom it dañuy jël seen wàll ndax du jigéen kese kon si ñaari côté yépp la ñuy waxtaane tey ma daal di si ànd ak nag sama tata sama yaay soxna Mbooja Mbaay moom mi nga xam ne nee naa la du Sénégal rek ñoo koy wër du Sénégal rek koy seetaan waaye àddina bi yëpp ñoo koy seetaan kon tey damaa bëgg ngeen toog jël seen temps déglu yéen ñi nga xam ne seen néegu sëy yi am na problème boobu ba tey yéen a ngi xool fu ngeen koy jooytoo amu leen ko tata Mbooja Mbaay depuis mu génn ba léegi commencé di feeñ néeg yëpp am na jàmm néeg yëpp am na salaam dama koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoo ak waa àddina ak ñi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan yaay booy maa ngi lay nuyu. waaw bébé maa ngi lay fay waa Africa Press 24 maa ngi leen di ziar bu baax a baax sama doom tamit di rafetlu ñëw bi di la nuyu bu baax nag di la ziar di nuyu suñu caméraman bi ñu àndal. waaw comme li xew ci jamono ji rek xam nga coow li moom sëy la rek sëy la rek te sëy yi tamit xale yi nga xamante ni ñoo ci toll te xamuñu nu ñu koy téewee dafa baax ka ni nga toog waxtaan ak ñoom seen xel delsi ndax ñu bare nga ñàkk seeni sëy ci erreur te dañoo bëgg seeni jëkkër kon jot na pour ñu delloo si xelu xale yi ñu xool bu baax na ñuy toppatoo seeni sëy maa ngi nuyu waa Sénégal waa adduna yépp nag tarkaala soxna Mbooja Mbaay ngi nii jàkkaarloog doomam te xam nga du yomb jërëjëf masha Allah nuyoo bi am na solo dañuy daal di njëkkee rek si ñi nga xamante ni dañ naan ñoom ñooy suñu kilifa muy góor ñi jigéen ñi bëri dañuy jooy tata dafa am ku ma fekk di jooy jooy metti ma ne ko lu xew mu ne ma sama jëkkër damay def lu neex lépp li nga xamante ni war na si néegu sëy dama koy def te sama jëkkër gisul loolu genre góor boobu ban façon góor la. waa bari na ci nag gis nga doomu jàmbur góor ñi kenn damul baleen gis nga sikk sooy wër ci Sénégal njaay ba jàpp góor ñi téye nga leen gis nga ni ngay waxee nii. am na xale yu bëgg a sëy lool te mën a sëy te nangoo sëy lool parce que xale dañoo am sens dañuy bëggante léegi bokkut ak jamono ji naan la sa doomu bàjjen diw laa lay may sa doomu nijaay diw laa lay may léegi da ngay gisante ki ngay gisante bëgganteek moom yaa ngi dégg am yéen a sëyal ku am ak moom doom ku dem ba bëgganteek nit ba toog di sëy ak moom bébé nopp nga ko te sëy ak koo bëgg yéen xam ngeen ne yéen xale yi dafa neex ndax lépp mbëggeel la koo bëgg nga bokk ak moom laal mu lay yëg nga koy yëg lu ko dàq soo demee ba tas amulu la gënal mais xale yu góor yi tey tamit ñi ngi topp jigéen ñi mais góor ñi kenn rawu leen parce que jigéen ñu bari ngi bëgg a sëy mais góor ñi leen teewut góor dalay doxaan loo bëgg mu defal la loo joxoñ mu dagg loo màtt mu dagg ne la doo sëy suñu kër appartement laa lay jëlal man daan naa gis góor goo xam ne am na lu mu jëlee appartement mën koo fay am na moyen bi am na sax këru boppam mais dalay takk yóbbu la kër yaayam te kër gu mag ga dërëj la fa ba sa xol toj mu soog laa ber daan na am léegi nag da lay gëm loolu te fekk moyen ba newu fa ñu jël la nag léegi dem ba situation changé ñu wala ñu dig la ko ba nga yaakaar ñu jël la bëgg laa yóbbu ca kër ga doo fa toog ba pare léegi góor ñi léegi dan lay ngoro ba pare di sëy ak yow mais da ngay mujj toog di xool ba xam man kii may sëyal ndax moo ma doon ngoro ci ngoro gu neex ngoro leen mën ñoom sëy leen tële xale yu jigéen yi baree bari ku leen teeñu sëy te man xam naa ci dara gis nga numéro bi jàll ci YouTube bi ci ngay gis feebaru jigéen ñépp li ma maîtriser ci feebaru jigéen ëpp na doy na waar xale yi ngi jooy ji sëy bi bëgg na noo sëy lool te loo leen ñaax nag ñu góorgóorlu te nag it lépp lu neex seeni jëkkër ñi nga ca mais jantal mee ni xale yu góor yi bee si xew léegi ñoo gën a mittee sëyal ci àdduna ndax dañuy topp seen taar di sol seen body yi dang entraîné ba taxaw sëy ak yow 1 mois 2 mois ba 3 mois yàlla boo jël ëmb nag commencé la ngeen a soof ña ngay visa leneen loolu sax yàlla moo ko bindee góor visa leneen mais ki ci kër gi cëral ko sa jabar la gel ak jabar du benn il faut ñu xam loolu ki ngay doxaan takka goo ko bokk ak ki nga takk ba pare te xale jigéen nañuy yeewu ka ni sëy du ngoro lay neex ca ngoro bokkut ak sëy ngoro day neex lool parce que góor moo dañ kumpa ay waay xale jigéen nañu xam ne góor dafa dañ kumpa de gis nga góor lu mu visé xemmem la dina dugal tànk dugal loxo ba am la jigéen ñu bari takk nañ leen te xemmem lañ leen takk te xàmmewuñu ko parce que mbëggeel ci boppam moo jafee xam
mbëggee la réer parce que dëggu gi ci nekk comportement bi ci nekk ak suturante bi ci nekk la ñu bari fausé nit dalay xemmem rek ndax sa taar xale bu jigéen bi taar kàlla bu solee jiin mu rafet taar kàlla bu solee rob ba mu jonga ma sànneeku diw sa yaram ba mu di tax ku góor ki loo ko bu loo bëgg dala koy defal waaye bu la fanaanoo weer ba weer wa del si ba xam tout dara ëmpati ko saye am na nag ñu ci gore koro li lay gën a nopp ku wax lii wax lee am na góor yu ci gore lool dafa am nag li ñu si gën a jaaxal mooy kii nee na moom dem na sa ba bu solee yére jëkkëram du ko ne rafet na bu toggee du ko neen moom daal sentirul dara loo xamante ni góor war na ko wax jabaram dem na ba léegi day wàcc lal bi tëdd si suuf foofu nag bu ma fa tollee gis nga am na loo xam ne jatta yar cib sëy te gis nga jigéen am na loo xam ne nday ak baay mënuloo ko gis nga boo xasee ba dugg ci néegu sëy yaay jël sa garde bopp am na jigéen ñoo xam ne nag seenu ndobal day ëpp ba dañuy faible looleen teg ñu tegoo ko gis nga man Mbodja fii laa toog di wax ñëpp di ma dégg lu ma dut muñ ci sëy du ma ko muñ loo benn xale gis nga góor bu ma dee ba toll ak yow ci ngay wàcc ci suuf di tëdd ci kaw aka ma solo doon ne rafet naa ak nangam gis nga bravo ñëpp a ko bëgg lan moo tax géer di wut géwél bu lekkee ba pare sànni ko boo sànnee kudd ga teg ko nële xam nga loolu neexul te xale yaa ngi muñ lu ko biir te gis nga bàkk ñëpp ko bëgg te gis nga jigéen ñi tey jii xale yi tey ku la ci rayal xar nga bàkk ko bu subaam rayal la nag ku ci sol tey jesneer mbasee riis nga ne ko jongo ma na ku la ñawal góor dafa war a jonge nañu bàkk jigéen ñi xam nga Sénégal sëy fi dafa mitti sëyu Sénégal a mitti de bébé fi mu toll nii da ngay dugg Sénégal di sëy rek yow soo ko xam ne yow sëyub Sénégal mitti na parce que da ngay sëyal goro da ngay sëyal njëkke sëyal mbokki jëkkër jarbaati jëkkër ñépp ci biir sëy bi waaw boo ca boole jëkkër ju la nopp ni la katiwu téye taf la ci xolam du mitti mais boo la boolee nag jëkkër joo xam boo toggee gisut déguisement yi xale yi dañ koo ñemee dañuy def seen nuisette yi baax façon fer bu ne yor nañ ko cuuraay lu ne yor nañ ko mais boo ci dajee góor goo xamante ni bu tëddee ni yàccaara loo solu rafetul loo togg neexut mais loo fay def am na loo xam ne ci commencement sëy boo ko ci gisee xam ne xeeñul neex bébé rikki leen gis nga ni jigéen ñi baree noonu la góor ñi baree te gis nga jigéen bu nekkee ci sëy te dëggu ca lool di sëy te yàlla rek tax bu muñ ba xam ni sës na gis nga boo rikkilee Seydina Muhammad laa la gëñal yàllaa lay boole koo xam ne du la gëmee da lay aayoo nee na xam nga lu tax dangaa nekkoon ci dëgg doon sëy te yàlla rek tax gisoo góor gu la téye boo ci retiré woo ba dem toog di nga gis geneen góor gu la téye te xale yi bari nag li tax ñu retiré wu góor ñi buñ bëggee farante gu métti gi jóge fi wala jigéen ñi baax góor ñi leen war a dimbali gis nga jigéen ñi mënuñoo baax te góor ñi dimbali wuñu leen parce que góor mooy yàq jigéen te léegi góor ñi fomm yi da leen a gënal sëy bi fomm yi moo leen gënal léegi sëy bi lan moo tax góor moom lu métti la bëgg moom maanaam yoon na ngay dangi di làqatu fii di bokkatu fii di nëbbatu fële mais yi la lew doom nga moom ko mu nekk sa biir néeg xale bu feres nga dikk tarkal la mu dommal la ci biir néeg bi nga xam ne sama jabar ji dafa jongoma nga xool sama déguisement jabar ji li mu ko jënd tarkal la jongoma na cuuraay li neex na fere jàllaa ñoon mais ñoru la xam nga koy wëri Mbodja Mbaye ma ca biti nga xam bala nga koo jot mu naan la rappel moi ak may ma tuuti ma dikk ak yooyu góor yooyu la bëgg loolu la bëgg moo découragé loo xale yi nag gis nga liy tas sëy yi nañ ko wax xale yi ñi ngi bëgg a sëy bëgg noonu sëy góor ñee leen teewatut te société bi mënta baax tant que góor ñu jubbantikuñu pour yor jigéen ñi waaw man maa la wax lii